Sonko damaa bëggoon xam lan mooy yambar. yambar. waaw loolu laa bëggoon xam. dafa doy waar. yow ku la laaj lan moo la fi indi yow. yambar bi nga xamante ni gis naa ko ci yéen. loolu moo la fi indi Ousmane Sonko mu sell ngir yàlla wax ma lan mooy yambar. yambar mooy góor goo xam ne fu mu wax jooy. dégguma nga ni mooy lan. mooy góor goo xam ne fu mu wax jooy. Pape Djibril Fall ban solution nga am si góor boo xamante ne fu mu wax jooy. solution am na. lan mooy solution bi. mooy ngeen yokku njàmbaar. loolu la yaa ko war a njëkkee mais Diomaye ma jambal tamit lii la wax ci yambar bi wala. Madiambal ne vous dit pas ça. Jamal ne me dis pas ça. Madiambal ne vous dit pas ça. ok léegi Sonko détaillé ma lan mooy un vrai yambar. yambar mooy acteur politique boo xam ne. waaw. soo xëyee su bëggoon jot. lu muy def. yaa ngay xool sa nawle ci politique. di wax lan. naan jesneer la sol. ak kuy wax loolu moom du sol jasneer rek. tey jesneer la sol moom. ah Pape Djibril Fall la moo tax nga tere gars yi sol jasneer ba pare yow tey nga sol ko. loolu tamit lan moo ko waral. loo si xamuma ko ci. aj du bëgg ku teen. loo bëgg a wax foofu. fi mu ne nii da ngeen aj bëggu leen ku teen. bi ngay génne di sol jasneer bi xanaa seen waa gaale gisuñ la. ñooñu kenn gisu ci dara. ah léegi yow boo solee jasneer baax na ñun nag buñ ko solee. du njàmbaar ci yéen. aywa loolu nga gis président Diomaye Faye kii lu mu nekk di wax nii ay waxi lan la. Mensonge grossier. président Ousmane Sonko ab yambar buy def discours moom lan lay faral di wax. nettali nañ ma. ak lan. wax nañ ma. te li muy wax noonu est-ce que mooy am. suñu nee andil preuve doo ko andi. te loolu moom weesuwul yambar. loolu mooy yambar. muy def nii yëpp est-ce que nekkul pour buzz. c'est de la cosmétique. Sonko baal ko waaye léegi Pape Djibril Fall moom ban tour lañ koy jox. yambar. waaw moom fu mu nekk sax Pape Djibril Fall moom fan la ne. mujj naa avorté.